asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen nuyoo fii ci pencum Paaleen xam ngeen nañ ci ñaareelu fanu weeru koor yi nga xamante ne bii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñu ngi ciy liggéey bu am solo tey jii nag xam nga ñu ñëwal leen fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina Serigne Cheikh Fall Mbawar nag ku ko xam moom xam pas-pasam ak pëseefam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall maam waaye te wuutu fi Seydina Alioune Fall Mbawar di jàmbaar jooju nga xamante ne bii yoonu murit xam nañ ko xam nañ ab liggéeyam bu rëy boo xamante ne bii liggéey na ko liggéeyal ko Babul Mouridina di way juróom wa di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina Serigne Cheikh Fall Mbawar nag di jàmbaar di borom xam-xam di borom pas-pas di borom jëf joo xamante ne bii saa bu ko jëfee boo ci tegee sa bët da nga gën a soññaat sa bopp waaye da nga gën a yéemuwaat ci Babul Mouridina di maam Cheikh Ibrahima Fall mooy koo xamante ne bii nag suñ ne ndog yi xel yi itam dana dem ci añi ajjuma yi xam ngeen ne niñ koy waxee saa su nekk mooy ngëntal jumaa ji nga xamante ne bii Serigne Mouhamadul Fadilu moo tudde woon sorol bi maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Aliou Fall Mbawar na danaa ko ngénte loolu gannaaw Serigne Aliou Fall Mbawar Serigne Cheikh Fall Mbawar da ko wéyal xam ngeen ne ajjuma jot ñu togg ay añ indi ko fi nga xamante ne mooy ci jumaa ji waaye buñu dee ba ci weeru koor yi nag liggéey bu tedd bi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wéyal ba tey mbooleem koo xamante ne bi tey wutu nga fa sa wayjur nga wéyal liggéey boobu xam ngeen ne noonu la ko Serigne Cheikh Fall Mbawar moom itam di wéyale waaye saa buñ accès ci mu tombeeg añi ajjuma yi itam dañuy berwaañu ajjuma yi waaye berwaañu ndog yi nga xamante ne bi nag leen lu ci nekk rek lay dem dana dem incha allah ak ànd ak yokkute nag waaye mboolem nag njabootu Serigne Aliou Fall Mbawar gi rawatina nag seex yi nga xam ne dañ ko toppoon ndax ràññee nañ fi ñu baree bari ci mboolem buntu kër ñi nga xam ne Serigne Aliou Fall Mbawar moo doon seen buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñii dañuy indi seen kumte ñii itam di indi seen i ndab lépp rek ngir àndandoo Serigne Cheikh Fall Mbawar liggéey bu tedd bii muy waañu woo xam ni nag nañ koy baaxoo defee ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp muy waañu ndog yi gis ngeen moom ngeen di jàkkaar loolu nii mbaar yi ngeen di gis soxna yi ñoom ñooy togg ndog yi waaye boo demee ci biir waañu biir bi mooy super bi itam boo demee ci waañu soxna Njaxat moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom nga xam ne tey jàmbaar la lool ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ànd ak Serigne Cheikh Fall Mbawar waaye duñu fàtte mukk sunu yaay soxna Fama Ndiaye nag di jàmbaar joo xam ne boo ko séenee ci tali bi muy dem di waaxu ndeysaan takk laxasaay gi da nga sa yaram day daw da ngay sama xel daal day dem ci maam yett gën wala mu dem ci maam Penda Ndiaye Diop wala maam Fatou Gueye Mbagnick soxna yooyu nga xam ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gandiol waaye loolu lépp day wane ne kon yoon wi amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw lu ci waay rawee nit rek pas-pas la kon pas-pas la maam Cheikh Ibrahima Fall woote pas-pas boobu nag boo ñëwee fii ci kër Seydina Alioune Fall Mbawar fekk fi jàmbar ji di Serigne Cheikh Fall Mbawar foofa la teg tànkam ñu ngi ñaan yàlla liggéey bi yàgg ci loxoom xam na dañu ànd sunu cameraman rek su ko defee ànd ak waañ wi xool ñenn ci soxna yi togg yi xeetu toggin wi ñamu Touba nga xam ne toggin wu mucc ayib la ñuy togg ngir yóbbul ko ki nga xamante ne bii mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha xam ngeen ne sëñ Cheikh Fall Mbawar saa bu jàkkaarloog jëmmi Cheikh Mouhamadul Mountakha si Mountakha xol bi dafay sedd daaw rek maa ngi fàttaliku wala daaw jéeg ci xarit Tabaski yi la ma ko waxoon rek ndeysaan di gën a yéemuwaat ndeysaan na ko dama lay bàyyi xel bu baax a baax waaye nag loolu lépp di wane rek parce que seefub Serigne Cheikh Fall Mbawar ak njàmbaaram di jàmbaar lool dañuy daal di ànd rek sunu cameraman su ko defee rek xool soxna yi doon togg ñu leeralal ñu naka la ñuy dundee ren koor gi ndog yu tedd yi nga xamante ne bi cosaan la ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina kër Seydina Alioune Fall Mbawar fas yéene takku rek liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibra te xam ni liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibra moom ci la njariñ la nekk dañuy door a tàmbali nag waaye dañoo fas yéene yeggaleet yal na nu yàlla dimbali ak yonte bi sëriñ Touba ba nu yeggale sunu sago ci barke sëñ Cheikh Fall borom Mbawar ak sa barke maam nag ndax dañoo wax ni ñamu njulli selbe bi ci la ndax yow kat sa maam fa tubarkaal la waaw moo tax il faut ñu laal ko ci. waaw jërëjëf man dem ba beneen yoon rek. kañ ngeen xëy ci waañ wi. moom kay suba teel ay suba teel rek ngay xëy si nag ndax boo xëy siwul suba teel boo dikkee doo fekk dara ñi mujjee ñëw laaluñu dara waaw maa la xamal lool. kon daal daa mel na njëkkante la moom. waaw ku yeex ñàkk la njëkkante la ku yeex ñàkk. waaw liggéeyu Cheikh Ibra
njëkkante la ko yeex ñàkk ku ci jëkk a jekk waaw sama maam bëggan sàll daana ko wax fii ci kër signal yi ku ci jëkk a jekk sëñ bëgg fàllu dali lu mag bëgg tëdd fu caa booba ak bëggam dafa des te liggéeyu maam Seera Fall bii amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am. waaw di sant nag suñu sëriñ bi yàlla na fi yàgg ci wér moom sëñ Cheikh Fall Mbawar fu lu jëm rek kañ ma fa rek moo ma tax barke borom Touba. kuy liggéeyal Seera Fall moom doo ko rëcc ba mukk waaw loolu rek laa leen soon ñan gën a góorgóorlu te am pëseef te takku te doonu Baye Fall te dëggu te Baye Fall day dëggu suñu dëggoo rek luñ bëgg nañ ko am waaw te suñu sëriñ bi sëñ Cheikh Fall Mbawar nag boole wuñ ko kenn moom rek lañ gëm suñuy borom kër gëm ko ñu gëm suñuy borom kër waaw moom lañ gëm moom lañ yaakaar bu ne nee guddi nañu jóg bu ne nañu jóg liggéeyuñ kenn ku dul moom lañ yaakaar àddina ak àllaaxira nag yaakaar suñuy borom kër. waaw bu mel ne añi àjjuma yeeg ndog yi yëpp buñ dajee du tee liggéey bu leen lu ci ne day doon rek. waaw añi àjjuma yi bu boolee ndog yi dara du si sensé dañuy ber fii añi àjjuma yi ber fii ndog yi dara du si booleeg sa morom te dinañ ko liggéey ni mu ko bëggee noonu lañ ko koy defalee. jërëjëf fi na noppi ngeen nii ba tibaate. waaw noppi nañ fi ma nga ci biir kër ga. waaw yóbbu daw dem xooli kon fu liggéey ba. waaw fi ni noppi nañ yàq nañ ba yóbbu sa biir kër ga léegi nag fi ni ñoo ngi waajal nii di ñibbi baa ñu dem jumaa ja. liggéeyal sëñ Cheikh Fall Mbawar takku moo fas yéene tegu ci yoonu saatal mustaqima rek liggéey ko liggéey bu sell ndax sëñ Cheikh Fall Mbawar mi nu am dafa jafe kilifa gu tal na sëñ Cheikh Fall Mbawar ku ko am boo koy liggéeyal da ngay fas yéene gën a góorgóorlu rek waaw noo ngi góorgóorlu daal ci jëmmi maam Seera Fall fas yéene koo sell teg ko ci yoonu saatal mustaqima te ànd ak fan wu gudd ak wér gi yaram ak sutura ak teraanga ba mën a liggéeyal sëñ Cheikh Fall Mbawar. La ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah jaarama Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah la ilaha illallah jaarama Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah. jërë ngeen jëf mbokk yi ni leen ko waxee woon léegi rek sànq ci biti xamal leen ne leen liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Fall Mbawar mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall te mooy ndigal li fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon di ndogu yi ci la ñu nekk ñëw nañ fii nag ci biir kër gi fekk ñu muur ndab yi bay waajal ngir yëkkati fekk fi sunu wayjur soxna Fama Ndiaye di jàmbaar lool ci liggéey bi saa su nekk ngeen gis taxawaayam. ndogu yi moom niñ ko doon defee rek Serigne Cheikh Fall Mbawar jëlee woon ko ci waajuram di Serigne Ali Fall Mbawar nam ko taama woon di ko sellale ni leen ko def noonu leen ko sëñ bi sante di ko ni sellale Serigne bi day fay wax ne ndogu yi moom toujours ma arafu Touba la ñuy jox. ñaar fukki bool ak juróom-ñett waaw moom la ñuy yekk biñ ko yekkee ba noppi itam sëriñ bi dafa wax ne sëriñ bi sëñ Cheikh Fall Mbawar moom dafa nekk ko am wëllëre ndax ndog yi dañ ko yekk ku fi toog nekkal sëñ Touba rek dañ ko yët waaye yàlla daal dogal na ku fi nekkal fa woon fi sëñ Touba xalifa dafay wax ne wëllëre jam amante woon ak moom ak ngor gam amoon ak moom di jàll di fa joxe yéenam day àgg ci munta romb kër yooyu kan ndaw dugg fa moo waral bu ñu yekkee ndog yi ba noppi itam dafa am yokk yoo xam ne dañ koy def pour ñu fi toogaloon Serigne Touba di doomi Serigne Touba yi mooy dab yi ñu ber nii waaw loolu mooy dab yi ñu ber nii waaw dañoo am yokk spécial yokk yi bit bi set lay doon boo koor gi jeex bu ajuma yi ñëweet dafay wax ne ku fi nekk moom bu la xasee jox moom sëñ bi moom danaa ndogu ku mu ko xas jox foo ko sotti baax na xam nga du amaatal sañ-sañ naan la yóbbul fee yóbbul faa ñi fiy nekk doomi Serigne Touba nag balay demit day génne seen wàll moom nun noonu la ñuy doxee ci koor gi waaw noonu ajjuma it moom du bokk. déedéet ajjuma bokk ak ndog bu soobee yàlla bu ajjuma ñëwee da nga fekk fii juróom-benn fukki bool yi ñuy togg du yàq ci ndog yi dara waaw yu jëm ci añu jumaa ji moom dañ koy ber spécial waaw loolu lañ fekkoon sëñ Ali Fall Mbawar di ko def loolu la ñu sëñ bi sant ñu di ko def di sant mbooloo bu baax nag cosaanu super bi moom ba tey dañ koo yokk ñaar lañ koy def waaw super benn lañ ko doon def tey ñaar lañ ko def waaw tey ñaar lañ ko def waaw ñaar lañ ko def loolu la ñu sëñ bi sant ñu di ko def super benn sëñ bi dafay tànn ñu koy def ndax sëñ Ali Fall Mbawar daa am ñum tànnoon ñu di ko togg ndax nee na ku toggal kër Serigne Touba du def ku ne nga jóg ci tabax ñun suñu super soxna Njaxate lañ koy jox mu togg ko foofa dañuy limité nit ñoo xam ne ñu yem la ñu koy togg ñu sell ndax Serigne Ali Fall Mbawar dafa selloon ba jigéen joo xam ne dañ ko daan togg am na fooy toll foo xam ne doo laal suñu super waaw ndax set la ci bëggoon ndax nee na woon moom kër Serigne Touba lay toggal kër Serigne Touba dafa yóbbu dara loo xam ne lu taq la wala ku taq di ko laal
noonu la doon nun noonu la doon doxee bari na ñuy togg ndogu waaye suñu togg ni ndogu dafa am tendance ci biir daal. moom bëgg a suur ci biir doo ko xam. waaw nun ko duggul suñu kër rek doo xam ne. li xew daal waaw noonu lañ koy defee ndaw. loolu cosaan la ci maam Cheikh Ibrahima cosaan la waaw cosaan la. beroon super. waaw moom da koo beroon Serigne Aliou Fall Mbawar da koo beroon képp koo xam ne jigéen nga day am foo toll foo xam ne boo tolloo boo demee doo laal super bi ndax nee na sëñ Touba la yóbbu ko sëñ Touba ko fa yóbbu da ngaa war a yorum jàpp ku cay dugg itam bàjjen day xamal ne la da ngay dem sangu ba set jàpp ñu doog a dugg ci super boobee ndax super yi bi sëñ Aliou Fall Mbawar di dund nun dañ ko daan ay ayloo buñ ko sottee kër sëñ son yi bu tey boo léegi ñu sotti ko sëñ Abdoulaat boo léegi ñu sotti kër sëñ doomi sëñ Touba yi daal lañ ko doon wëral loolu ku fi mas a toog ci kër sëñ Touba nu di la yët ndogu sëñ Aliou Fall Mbawar yi da nga nuy wax demal super bi dañ koy ay ayloo buñ ko yóbboo doomi kër sëñ Touba tey ba léegi ñu yóbbu ko feneen looloo taxoon sëñ bi di ko sellal jërëjëf waaw. ndax ren am na leen lu ci soppeeku ak daaw wala. sunu toggin moom amut lu ci changé ndax nun daaw biñ nee nit ñi buñ bareet dama ne leen bu nu toggoo ndogu ba noppi ko faatu ci Cheikh Ibra la yónnee si nañ daaw ñi fukki yoon ak juróom ne nit ñi nañ yem ndax couvre-feu bi waaye nun toggaluñu couvre-feu toggaluñu feebar Cheikh Ibra la ñuy toggal waaw daaw nun suñuy ndogu nan ko doxale woon nan ko doxale woon bu ñuy dem dañuy dem ba nu àggee ñu ne sikkar dama ne leen sikkar ndax yoon du bàyyiwu ndoxam nun kër Cheikh Rafal bu ñu sikkare ba pare seet dugg it dañuy jaral ndax loolu lañ dund Serigne Cheikh Fall Mbawar nee na kuy dox di gestu doo dem ku ko jaarut ci yoon it da ngay mujj jàdd kon danoo fekk suñu kilifa Serigne Cheikh Fall Mbawar yi sama sëriñ daa yem soññukaay boo ne kan mooy sa sëriñ ñu ne Serigne Cheikh Fall Mbawar leneen loo def lu tutu yoon rek da ngaa ni sëñ Cheikh Fall Mbawar sama sëriñ waaye dundoo li muy dund. ñoo ngi fii ci waañu Soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad ci super bi nag cosaan la ci yoon wi dégg ngeen léegi rek ni ñu ko soxna si waxee muy super boo xam ne ca taarix maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina da ko beraloon waañu boppam ca biir kees nga xam ne moom néegam sax a sasoo ca keesu Baye Cheikh Tall Galo googa maa ngi daan nañu ko nettali mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di wéyal liggéey boobu sëriñ Aliou Fall Mbawar itam moom it fonkoon liggéey bi lool ba super bi it noonu la ko daa bere ba tey ji sëriñ Cheikh Fall Mbawar teg ko ci loxol Soxna Njaxat Mbàkke mu di ko taxawu super bi di ànd ak ndog yi dem ci ku tedd ki Cheikh bi ne li gën ki gën lañ koy jox. super bi de mi ngi suñuy loxo. ci ndigalul sëñ Cheikh Fall Mbawar mu teg ci loxo Soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdoulaat. defe naa ne bu dul fanweeri ak juróom-ñaar ren dem fanweeri juróom-benn yéen a gën a yokku ñu di ko def saa su ne bu weeru koor teroo super bi tam kër goo dem ci kër Cheikh bi rek super bi am na fa. moom ni ñu koy defee mooy bisimilahi rahmaani rahiim dal di jàpp dugg si waañ wi dal di ne si di lewetal gàtt yi ne si ginaar yi jigéen ñi tam ñi ngay gis ni jigéen ju ndaw ju toll fenn itam doo laal cin li waaw li ñuy def daal mooy togg nii rek sellal ko bam sell daal fas ko yéene yóbbu ci kër sëñ Touba. yan waxtu lañ koy taal. waaw nu de bu nu xëyee rek la ñuy ñëw nun daal bu nu yeewoo la ñuy ñëw ne ci pomme de terre bi ne ci soble bi di defar daal xam nga togg rek ni ñu koy waajale ba heure bii daal lay noppi na ba nu xam nga ba noppee day tàng nu ubbi ci li ba mu sedd nu wax baax ma dal di yàq waaw noonu daal lan koy defee dal di yenu dal di dem yóbbu ku toggal sëñ Touba. bés bu set lay doon ba koor gi jeex. waaw bis bu set lay doon ba koor gi jeex bisub korité bi nu togg añ bisub korité bi dañuy togg añ yóbbu super bi day àndaale ci añ ba. lan ngay soññ mboolem ñu koy togg te ànd ko soxna si. waaw comme ni ko soxna si bëggee rek ndax gis nga ko ni soo ba tey kaamil ma ngay togg a teg kaamil ba sellal ko maanaam yoonu Baye Fall moom sëñ Mamoul yomb na yombul ndax sell ci Baye Fall la ne boo gisee kuy sëmbër du Baye Fall kër gi yëpp kër Cheikh bi rek gisoo fi kuy sëmbër nit ku sell jàpp ba set liggéey bu sell ci lu sell ak bu yar ak taalibe li riir mi bari mbooloo macha allah doo dégg kër ku weranteeg morom ma ne ci yar ne ci teggin ñu war a def lii def li ñu war a def lee rek ci loolu la ni ne bu nu xëysee ci waañ wi daal soxna si day toog nii lay toogee nii balay sax te bu toogante ne ba denu ko liggéey waaye moom nu ne ànd lépp xool di beeg lépp lu ñu def rek moo koy ànd ak noonu ba yekk jot mu yekk nu yenu dana ñibbi suñu kër bu nu xëyee ñëwaat waaw day ñaan daal noo ngi ñaan daal ci doole Cheikh Ibra daal nu daje ci ngërëmul sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba daal moo nu ñor moo nu tax a jóg nu ay Baye Fall la ne ci waañu sëñ Touba ak Cheikh Ibra di togg di yóbbul ku toggal sëñ Touba moom la nu sëñ Cheikh Fall Mbawar sante sëñ Cheikh jëmb moom la sante moom la sëñ Cheikh Fall Mbawar sante moom la sëñ Fall santaane mboolem kuy kër Cheikh bi rek loolu la santaane waaw
benn liggéey bi la rek boo ko defal lay nun rek mooy kër goo dugg rek noo fa ne amul ñaari façon benn Cheikh Ibra rek moo fa ne def lu baax daal yóbbu ko sëñ Touba daal nu amul lu du sëñ Touba ngërëmu sëñ Touba rek la ñuy wër te ñaan soxna si yàgg fi lool te wér ak sëñ Cheikh Fall Mbawar mboolem kuy liggéeyal sëñ Touba rek taalibey sëñ Touba yëpp yàlla musal nu ci mbas mi. jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ leen ko tàmbalee woon ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar xam ngeen ne moom Serigne Aliou Fall Mbawar di ñaan suñu borom mu doy ko fa yàggal bu baax a baax te doole ko wér xam ngeen ne bi nga xamante ne bii rek togg nañ ndog yi ba ànd ko ak mbooloo mi Serigne Cheikh Ndoye Zikrullah jiite sikar si ak Serigne Bara Fall xam ngeen ne
ak mboolem njaboot gi yëpp waaye tamit Serigne Mame Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar nga xam ne tey moo jiital liggéey boobu bàyyi ko ci waajuram bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawar mu ànd ak njaboot gi yëpp nag sëñ Moustapha moom Serigne Cheikh Fall Mbawar Serigne Bada mu Serigne Cheikh Fall Mbawar Serigne Mortal mu Serigne Cheikh Fall Mbawar Serigne Amdi Fall mu Serigne Cheikh Fall Mbawar Seydina Fall mu Serigne Cheikh Fall Mbawar waaye mboolem njaboot Serigne Cheikh Fall Mbawar ba ci soxna yi ndeysaan ànd ak sunu yaay soxna Fama Ndiaye mu laxasaa yu jiitu ñu sikkar yaanu ndab yi indi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha yegg si nañ nag xam ngeen ne fii ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xamante ne bii fi de Cheikh Mouhamadou Mountakha di dundale weeru koor wi xam ngeen ne depuis bi mu toogee di Serigne Touba Cheikhul Khadim ànd koog nag waa Hizbut Tarqiyyah ak mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi bu ñëwee jébbal ndog yi Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif Serigne Lamp Ndiaye ak ñi nga xamante ne bii ba ci Serigne Mamour Mbacke moom tam di jàmbaar loolu na ci wetu sëñ bi ñoom ñëpp Serigne bi dénk leen liggéeyu Baye Fall yi nga xam ne suñ ñëwee ñoom la ñuy daal di jébbal